ليلى شاب وعنقول ليلى شاب وعنقول c'est mon petit frère mais boy yo pour le rek états unis way boy dafa nak ci glagne ci dragne en direct ce marocain ni do yex day boy non xam nga sama jigeel la quoi ah mais namuna la sama rek ci alors ma ngi dek ba xol jakar la caméra ve la xatou ne ñay sirone nakam ñu rek sa xalé ma sha Allah wa mais namuna la kala on a cher ali pala ko sekela cher na ka jega ko sa fa 50 ريكال بروموسيما سكرت باي نو سمكس دون لي درميت Thank you.
I'm the man, I'm the man, I'm the man, I'm the man.
Thank you.
Merci de rejoindre vos places et nous allons permettre à monsieur et madame de bien vouloir découvrir le public et réaliser que va y aller mollo, mollo. Et nous avons une lettre. Wow, on a bes, nous tous voilà, on a été mal. Alors, bes piment, bes poudjara, c'est deux. Quel coup de gueule, il n'y a pas de bes piment. Bes poudjara, c'est deux. Donc, mam dumbe ah ga ci malam nga sey nga ngor ngor lu nga sey nak ni moy buntu djek ko bo duje nak ngay top top nak dafa nak muñ te muñ amul app yalla sey di rap yalla ngay ci yag am ay doomu sofiane te futante yalla ngay ci am doomu islam doomu amana inshallah mangi sen son papa sama xarit papis konate Thank you.
Thank you.
ليجي يوقف مونيتور حارو بنيو يا ليجي حارو ليجي جروب بنيو جروب بنيو حارو يا جروب كارام Yeah, I'm a boy.
L'info sur la rapide, Wakar Laila Chef.